jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. dañoo amel bor Macky Sall amel bor ki nga xamante ne mooy Amadou Ba ndax bi ñuy jëm ci élection yi dañu leen a waxoon ñoom dinañ leen fexe fal leen faluñu leen ba pare encaissé seen xaalis. Macky Sall ba tey dafa am projet biir Sénégal Amadou Ba ba tey dafa am ay projet fi nga xamante ne mooy Sénégal gis ngeen Amadou Ba barki démb créé na partem ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy député Benno Bokk Yaakaar yi nekk assemblée nationale en l'occurrence Abdou Mbow xam ngeen ne Abdou Mbow la mu nekkee assemblée nationale yëpp Macky Sall moo ko digal Macky Sall moo koy defloo moom Abdou Mbow Macky Sall moo bëggoon a daaneel gouvernement wu Ousmane Sonko nekk leen ay nit patriotes yi. aduna lii aduna du xadar aduna du wax ju rëy aduna du wax ju bëri aduna du ay yuuxu aduna maayan la maayan set la aduna xalaat la ay idée la du ay saagante kërëb dugg na fii génn fii ku lay rey nag am nga droit saaga ko comme ni ñu ko doon defee bi fi Macky Sall nekkoon daf ñu doon rey ñun nag amuñu ay gànnaay yu ñu fayoo moo tax ñu ko daan saaga te dafa daganoon jamono yooyu mais jamono bu ñu toll nii ñun yow maanaam tollatuñ ci jamonoy saaga tollatuñ ci jamonoy xuloo xeex jamono yi maanaam dox ci xel mu sell lañ toll. ñii ngeen gis ñi ñëpp ñu takk ra yooyu tey xool leen jël leen ñoom ñëpp jël leen ci kenn par kenn ngeen dellu 4 mois 5 mois ci ginnaaw ngeen xool moom ban taxawaay la amoon ci réew mi. wala ngeen dem ba bu ñu daan saaga jamono yeneen bi moom ndax moom dañ ko daan dégg mu def ay manifestation ñii taxaw tey naan dañuy manifester soi-disant dañoo saaga Serigne Touba wala dañoo saaga kilifa diine ñu nekk ci réew mi et cetera bañ takk seen rajo tey naan dañuy créer ay manifestation ci biir néegu yàlla di fa politicienne ci biir néegu yàlla xool leen ñoom 5 mois ci ginnaaw xool leen ku ci nekk ci ñoom jël leen kenn par kenn ngeen xool lan moo doon seen taxawaay ci réew mi 5 mois ci ginnaaw ñaata yoon lañu fi xotti war may mag ñi. ñaata yoon lañ fi xotti war maay ki nga xamante ne mooy Seydina Mohamed mos ngeen leen dégg ñoom kenn si ñoom mu génn kaas ko naqarlu ko te ay julit lañ nee na ndax julit moo jiitu tujaan julit moo jiitu murit julit moo jiitu ñaseen julit moo jiitu tarixa yi ngeen di dégg Sénégal julit moo leen jiitu Seydina Mohamed moo gën ku ñu mën a gëm ñaata yoon lañ fi jàpp Seydina Mohamed def ko comme waaye def ko nu leen neex da nga leen mos a dégg ñoom ñu kaas dañuy fenn ay politiciens professionnels lañu politique mooy seen métier. yaakaaruñu seen xam-xam yaakaaruñu seen doole yaakaaruñu dara lu dul tappale dem di tatafu politiciens yi dégg nga di leen nax di am si ñoom weccet di nax askan bi di lekk seen xaalis képp lañ nekkee ci réew mi jël leen kenn ku nekk si ñoom bu ma ciy génnee ñaar laa ciy génnee wala ñett mooy sunu papa Mbaye Guèye ak keneen ki fàtt naa nu mu tudd mais ku ci mel ni Moustapha Diakhaté ku ci mel ni Cheikh Thiam ku ci mel ni Thierno Mouride ak ñi àndaloon ñoom ñëpp ay tappalekat lañ ay politiciens professionnels lañ élection législative yii nga xamante ne Macky Sall daf ko soxla parce que Macky Sall bëggul Bassirou Diomaye Faye am majorité ci li nga xamante ne mooy assemblée nationale bi te ku wax Macky Sall wax tubaab yi parce que Macky Sall depuis bi muy nekk ci palais bu Sénégal tubaab bi la daan liggéeyal te tubaab yi dégg nga Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko am majorité assemblée nationale arrangé wu leen parce que tubaab bi ñoo téye 60% ci suñu économie. te économie boobu pour ñu récupérer ko suñu loxo il faut ay loi lii moo nekk en jeu lii nag dafay yoon ngeen xam ko bu ngeen ko xamulee ñu wax leen ko. dégg naa ci Cheikh Thiam waa jooju ñuy wax Cheikh Thiam le ambassadeur xaw ma lan tappalekat boobu fenkat boobu c'est-à-dire narcissique la kooku Cheikh Thiam mooy nit koo xamante ne il n'est pas stable dans sa tête il est instable nit ko am ay jafe-jafe la ay jafe-jafe psychologique. psychotique Cheikh Thiam bu demoon ci réewu tubaab yi am fa position bu mu am Sénégal dañ koy yóbbu faji ko Cheikh Thiam boobu ñaata yoon la Cheikh Thiam woote pour ñu effacer fi tarixa yi nekk Sénégal ñaata yoon la Cheikh Thiam taxaw di wax ni kilifa diine yi ñëw téye réew mi tarixa yi ñëw téye réew mi boobu mi ngi États-Unis jàpp ne il est intouchable lan la Cheikh Thiam waxul ban façon maanaam tëfle la Cheikh Thiam tëflewul tarixa yi nekk Sénégal pendant combien d'années buñ ko leeree ne dafa war a ñëw Sénégal ñëw capté maanaam fluidité bi nga xamante ne mu ngi doon daw ci réew mi jamono élection yi parce que xam nga ne Amadou Ba avant élection dafa débloqué ay milliards Macky Sall débloqué ay milliards léegi moom nag milliards yooyu moom moo ko taxoon moo taxoon mu dellu si Sénégal mu bëggoon dellu Sénégal avant muy dellu si mu def benn vidéo am naan waaw maa ngi jégalu nangam pour ñëw capté
xaalis bi nga xamante ne mi ngi doon daw ci dëkk bi pendant campagne yi Cheikh Thiam laa leen di wax dem la ngeen xool ay vidéo YouTube bu fekkee supprimé wul vidéo yi kenn gënu ko woon virulent ci tarixa yi kenn gënu ko woon virulent ci yoonu murid kenn gënu ko woon virulent ci yoonu tijaan Cheikh Thiam amul lu mu waxul suñu kilifa diine yi fii ak suñu tarixa yi bi muy nekk États-Unis dem bay filmer gratte-ciel yi nan sénégalais xool leen gratte-ciel yi lii bu leen ko amulee sëriñ seen ko xañ Cheikh Thiam moom nga jël ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diakhaté lan la ban façon saaga bi gën a ñaaw bu ñu mës a saaga yoonu murid Moustapha Diakhaté moo leen ko saaga moom mi taxaw tey naan waaw ba Cheikh Omar Diagne dafa saaga yoonu murid te xam ne dafa manqué mag ñi respect lan la Moustapha Diakhaté waxul Seydina Mohamed ci réew mi da ngeen mës a dégg kenn si ñoom ñooñu ñu manifester ay politiciens lañu ce sont des politiciens ay triants lañu yéen nag loolu ngeen dem di leen ci dooleel yéen patriotes yi loolu ngeen dem di leen ci dooleel nekk leen ay nit te xam li ngeen bëgg ñii soxlawuñu Cheikh Omar Diagne bopp Ousmane Sonko lañ soxla lu leer laa leen di wax parce que Bassirou Diomaye Faye bi ñu bëgg a jot transformé ko benn Macky Sall Ousmane Sonko moo leen ko teree def Bassirou Diomaye Faye mi ñu bëgg a jot ñoom pour soppi Bassirou Diomaye Faye def ko benn genre Macky Sall Ousmane Sonko moo leen teree jot Bassirou Diomaye Faye soxlawuñu Cheikh Omar Diagne buntu la yu yomb yi nga xamante ne Macky Sall mu ngi leen ko doon defal yu yomb yooyu moo dakk te yu yomb yooyu pour ñu am ko il faut que ñu jot ci Bassirou Diomaye Faye mais mënuñoo jot ci Bassirou Diomaye Faye parce que Ousmane Sonko moo taxaw ci buntu bi te xam nañ ne Ousmane Sonko xeexkat la mbër la gayndel la mënuñu fukki dërëm ci Ousmane Sonko bu dee Ousmane Sonko la rek duñu dugg ci palais bi ñoom xam nañ ko duñu dugg ci palais bi te palais bi mooy seen bët ci palais bi lañ ko teg bëgguñu lu dul jël Bassirou Diomaye Faye transformé ko def ko benn Macky Sall képp la ñuy wër jéem nañ attaqué Ousmane Sonko ci boor bu nekk Ousmane Sonko yombalal leen ko ne leen man mënu leen maa wax lu leen ma musul wax yàq der mënu leen yàq sama der ci façon boo leen ko deful woon avant kon yi ngeen di wax safuma ñu xam ne kii belende la Cheikh Omar Diagne fël ñu la nga am ci kawam bi Macky Sall di jël sunu avion ak sunu kérosène sunu xaalis di dem di ànd ak ñi daan xotti war may Seydina Mohamed ñoom fii la leen fekk boobu Macky Sall lañu àndaloon kenn si ñoom déggu leen ko ñi ngi woon fii ci réew mi du dund deewuñu ba léegi mësu leen dégg ñu manifester pour naqarlu li Macky Sall def te li Macky Sall def moo gën a ñaaw junni yoon li ñuy tuumaal Cheikh Omar Diagne Moustapha Diakhaté nee na bi Serigne Touba génnee àdduna ba tey Touba kenn baaxu fa xool leen nag ñi jaar Touba yëpp ginnaaw Serigne Touba sax Moustapha Diakhaté nee na kenn baaxul ci ñoom déggu leen ñoom ñu kaas yéen a ngi leen di jàppale nag ci loo xamante ne mën naa taal réew mii yan patriotes yi laay waxal yéen a ngi jàppale nit ñooñu ci loo xamante ne mën naa taal réew mi ndax ñoom taal réew mii du dara si ñoom parce que ay nit lañ yoo xamante ne buñ leen newoon rey leen seen yaay ngeen doon milliardaire ñu rey seen i yaay doon milliardaire noonu la ñu mel ay nit yu mel noonu lañ ay nit lañ yoo xamante ne buñ leen newoon rey leen seen doom sacrifier leen seen doom ngeen doon milliardaire ñu sacrifier seen i doom doon milliardaire lu mel ni mi laa leen di wax. nit da ngay xàmmee nit da ngay yeewu ci àdduna seeni frère ngeen nekkaloon ci réew mi ñu dóor leen ay bal fetal ñoom rey leen lu mat plus de 87 ci ñoom ñu rey leen ñi ñu sànni leen ci géej gi ñi ñu sul leen ci àll bi seen frère yooyu nangoo dee pour yéen ngeen am tawféex ngeen lu bëgg a jël loolu bëgg koo foowee yéen a ngi caaxaan laay wax yéen patriotes yi laay waxal gis nga nag dañuy waxante dëgg ci li ngeen nekkee tegu leen ko fenn yàlla dénku leen diine ji yéen te li ngeen nekkee Serigne Touba yaru leen ci Alaaji Malick yaru leen si njàngalu leen ko kan ngeen mës a gis ci ñi Serigne Touba yar mu dem ci ay jàkk naan dafay manifester kan ngeen ko mës a gis kan ngeen mës a gis si Alaaji Malick ku mu yar nga dem si jàkk naan da nga fay manifester kan ngeen mës a gis ku Baay Ñas yar mu dem si jàkk naan dafay manifester néegu yàlla nga dem di fa manifester ci ay mbiru àdduna parce que ay mbiru àdduna ci lañ nekk ñoom ay tappalekat lañ mënuñu nekk ci réew mi durant 12 ans yi fi Macky Sall di def lu ko neex moom Macky Sall kenn ci ñoom déggoo ko mu manifester kenn si ñoom dégg ko mu manifester diine ñoru leen yoonu maanaam tarixa yi ñoru leen kilifa yi ñoruñu leen seen bopp moo leen ñor lii nag bu ngeen ko xamul yéen mënu leen indil dara Sénégal yéen patriote daay wax la li may wax nii bu fekkee mënu leen koo xam mënu leen koo gis mu leer leen mënu leen indil projet bi fukki dërëm kon dam na ngeen toogee te noppi
assemblée nationale bii ñu war a teg suñu loxo pour changement bi ñu bëgg ci réew mi définitivement ñu am ko assemblée nationale boobu lañ bëgg loolu lañ bëgg a bloqué. Amadou Ba mën a seen ginnaaw ak Macky Sall dégg naa Amadou Ba di seytaane moom naan waaw di jéem a xam nga maanaam di voilà quoi di mel ni moom yoonam nekku ci wala yëgul lu xew te moom Amadou Ba mën a ci ginnaaw moom Amadou Ba mën a ci ginnaaw ñii ñoo fi nekkoon démb ànd ak Macky Sall bi muy rey Sénégalais yi ñoom la woon ñoom ñëpp la ñii ngeen gis ñu naan dañuy manifester ci biir néegu yàlla boobu noonu ah ci ay mbirum àdduna ñoo fi nekkoon fii bi Macky Sall di rey Sénégalais ñoom ñoo fi nekkoon àndoon ak moom. yéen patriotes ñoo ngeen bëgg a allier tey soi-disant Cheikh Oumar Diagne dafa wax loo xamante ne nii dafa ñàkke war ma mag ñi Cheikh Oumar Diagne la mu wax mooy taarixu l'islam ay critique ci la judd te ci ay critique lay mujj kon képp ku topp l'islam ci ay critique ngay nekk ba keroog yomal xiyam ndéem yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom muccul ci critique yooyu kenn du ci mucc rawatina koo xamante dafa tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam c'est très normal moo xam ay jullit ni ñoom ñoo leen koy def moo xam ñoo xamante ni duñu ay jullit ñoo leen koy def mais critique yooyu képp ku togg ci saraatal mustaqim critique dina dal sa kaw man nii laa ak gisee te loolu moo am kon nekk leen ay nit da ngay xam li nga bëgg xam ni ngay xeexee Cheikh Oumar Diagne la mu wax ak mu waxoon ko ak ñàkk wax moo ci yem Cheikh Oumar Diagne du moom mooy changer àdduna bi ni muy doxee du moom moo koy def li ma wax nii xalaat leen ci. ñii ngeen gis ñu taxaw tey naan dañuy créer ay problème mu tarixa ci dëkk bi wala dafay bëgg a créer guerre civile pour seen propre intérêt xoolal leen démb ñoom 5 mois ci ginnaaw ndax li Cheikh Oumar Diagne wax ñi nga xamante ñoom ñooy mag ñi li Macky Sall def Sénégalais yi moo ko gën a garaaw téeméeri junni yoon Macky Sall ay bakkanu jullit la daan rey ay bakkanu jullit Macky Sall ay bakkanu jullit la daan rey ay bakkanu njabootu Seydina Mohamed ay bakkanu njabootu ñi nga xamante ne mooy Alaaji Malick ay bakkanu njabootu Serigne Touba ay bakkanu njabootu Baye Niass la Macky Sall daan faat ñu ànd ceeg moom ñoom ñooñu lan moo gën a foor bakkan ci bëtu yàlla bakkanu jullit bi lan moo ko gën a foor ci bëtu yàlla da nga leen mës a dégg ñu taxaw kaas ko leen nga mës a dégg nekk leen ay nit da ngay xam li nga bëgg xam noo ciy demee ñii ay politiciens lañ élection député yii la ñuy préparé parce que seen yaakaar moo tas ci réew mi jotatuñu enveloppe jotatuñu ay privilèges robinet yëpp a tëj te ñi nga xamante ne ñoo ne seen ginnaaw mooy Amadou Ba ak Macky Sall ak tubaab yi bëgguñu Bassirou Diomaye Faye teg loxoom ci assemblée nationale bii bëgguñu Ousmane Sonko teg loxoom ci assemblée nationale bii ndax assemblée nationale bii moo ñuy permettre lépp lu ñu sàccoon ci sunu alal ñu delloosi ko képp ko fa reyoon doomu Sénégal ñu jëb la teg la ci yoon assemblée nationale bii moo ñu mën a may loolu. te yéen boobu ba léegi maa ngi leen di dégg nga naan waaw Ousmane Sonko dafa yéex nangam dugg na fii génn fii nit da ngay xam li nga bëgg on peut pas vouloir une chose et son contraire c'est pas possible mënoo bëgg mbir ak safaan wi. da ngay bëgg benn nga bàyyi benn te àdduna dafa am jël coup pour mën a jàpp da nga koy dégg ñu la koy wax ci làmb ji yenn saa yi dafay laaj nga jël coup am loo wannaasu pour mën a am loo bëgg Cheikh Oumar Diagne li mu wax nii war nañ ko mën a wannaasu ñun patriotes yi pour mën a am li nga xamante ne moom la ñu bëgg mooy teg suñu loxo si assemblée nationale bi atte képp ku rey doomu Sénégal fi ñu atte la parce que bu ñu amul majorité assemblée nationale loolu mënuñu ko dama bëgg mu leer seen bopp yi li ngeen bëgg ñu teg gaay ci yoon ah assemblée nationale bi képp moo ñu ko mën a may te ñii la lañ bëgg a bloqué parce que Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yoraguñu tout le pouvoir téyeguñu pouvoir bi seen loxo il faut que ñu am assemblée nationale pour mën a téye pouvoir bi seen loxo pour mën a teg réew mi ci yoon seen xel na dellu si seen frères yi ngeen nekkaloon démb ñu nangoo dee ñoom na seen xel di dellu si ñoom chaque fois. lii laa amoon pour message bu ma leen envoyé yeen patriotes yi na ngeen xamee ko noonu Ousmane Sonko bëggul ay xarit yu dof Ousmane Sonko bëggul ay xarit yu dof Bassirou Diomaye Faye bëggul ay xarit yu dof projet bi bëggul ay xarit yu dof nañ jéem a nekk nit te xam la lañ bëgg adduna bii dafa laaj ay sacrifice Cheikh Oumar Diagne li mu wax nii bu fekkee am na ko mu métti ngay patriote war nga ko mën a muñee assemblée nationale bi war nga ko mën a muñee Ousmane Sonko war nga ko mën a muñee xale yi nga xamante ne dee nañu seen morom yi nga xamante ne dee nañu war nga leen ko mën a muñee loolu dem ci internet bi takk sa rajo di jaay ne yow mën ngaa wax mën ngaa xuloo yow gëm nga nangam ki gëm yàlla moo xam li nekk ci dënn doomu aadama yi
te bëri na ñu ma gis ñu bëri ci patriote yi taxaw di wax billaay walaay talaay seen melokaan sax wanewul ni ay jurit lañ seen melokaan rek moo ko wanewul seen melokaan rek wanewul ni ay jurit dëgg lañ ay jurit maanaam pire lañ seen melokaan wanewu ko mais au delà de loolu lii nga xamante ne moo nekk ci biir xol yi yàlla moo ko xam kenn xamu ko te ñii taxaw fi tey naa nañuy kaas tey exemple lañ ci du ma ne duñu ay jurit de mais man wóor na ma ne ay naafeq lañ ñii taxaw naa ne ñuy kaasal dañuy jàmmal Cheikh Omar Diagne man du ma ne duñu ay jurit de mais man wóor na ma ne ay naafeq lañu parce que seen doxalin moo maanaam loolu la wone mënoo nekk ci réew mi Macky Sall nekk fii ak ànd ak ay député am ya nga ñu jël suñuy loi yóbbu ko assemblée nationale pour ñu voté ko loi yi may wax xam ngeen ko loi yi waa ànd sàmm jikko yóbbu woon fële nga xamante ne mooy assemblée nationale ba fàttaliku leen yi nga xamante ne kilifa diine yëpp ko signé ñu dem député Macky Sall yi xotti loi bi da nga leen ñu manifester ñoom dañuy tappale ay tappalekat lañ ay politiciens lañu dañoo jël avance bu Macky Sall ak bu Amadou Ba lii képp moo xew voilà nekk leen ay nit nag yéen patriote laay wax nekk leen ay nit wax yoo fa yomb trop mais boo waxee ba pare la nga wax lan la lay jural loolu lu am solo la man gëj naa génn ci réseaux sociaux yi di wax mais li ma gis nii mu nar a raam nar a taal Sénégal nar fi indi ay affaire de guerre civile parce que dégg naa ñu siy menacé Cheikh Omar Diagne de mort te ki wax loolu procureur bi war na mën a dem war na ko mën a convoquer moom parce que appel au meurtre la def kii wax ne bakkanu Cheikh Omar Diagne dagan nañu rey ko kooku na ko procureur bi woo xaw ma ku mu doon xam nga sëñ Modou Bousso moo ko wax xaw ma kan moo ko wax na ko procureur bi woo loolu appel au meurtre la incitation à la haine la ñii taal dëkk bi du dara ci ñoom pour seeni propre poche fii la ñuy fekk nag ak képp ku nar a ànd ak ñoom on s'en fiche bu dee patriote nag moo ñàkk nekk patriote moo ci yem dëkk bi ruseewuñu ko kenn pour defar ko ruseewuñu ko kenn dama bëgg mu leer wax bu ñaaw nag da ngeen jàpp ne da yombul wala ngeen jàpp ne yéen kese ko mën taal sa téléphone di kaas wala wax lu la neex da ngeen foog ne yéen kese ko mën ñëpp ko mën loolu lu yomb la taal sa téléphone saaga ku la neex loolu ñëpp ko mën mais affaire bi du loolu affaire bi lii la mindset la parce que loolu moo fi jëlee Macky Sall mindset boobu moo fi jëlee Macky Sall voilà.